tout d'abord ñoo ngi jégalu ci retard bi il est actuellement 17h passé 30 minutes yi passé na donc tey 30 minutes rek la ñuy def ci émission bi mbokk yi ñu jégalu bu baax a baax ci boobee retard merci de nous retrouver ci seen rajo Baobab FM 89.2 Dakar la voix de la cité mbokk yi asalaamaaleykum di leen wax dal leen ak jàmm ci seen émission ci la bokk émission bi nga xamante ne nee naa leen moo leen di informer moo leen di divertir waaye it moo leen indi leen jëriñ ak ay waxtaan yu am solo duma si wet dama si ànd ak ki nga xamante ne moo di le grand colonel borom rubrique sport colonel nuyu naa la. waaw jërëjëf Soxna Diarra donc maa ngi lay fay comme nañ koy amalee saa su ne rek fii ci Baobab FM 89.2 la voix de la cité donc ci seen émission ci laa bokk donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di kontaan bu baax a baax di àndaat ak yéen ci émission bi nga xam ne moo di ci laa bokk. jërëjëf colonel yow itam chaque jour mbégte lay doon ñuy feggoog yow plateau bi waaye aussi moom itam. bokk na si ñi ñuy feggool plateau bi le grand petit xaw ma le grand petit laa wax wala le petit man xaw ma ban laa si wax petit borom Ciné 4K plus petit maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Soxna Diarra di nuyu ñëpp di nuyu waa Baobab FM ak téléspectateurs yëpp merci. mbokk internet yi nga xamante ne ñoom itam ñoo ngi safoo di ñu wéttalikoo si direct Facebook bi rajo Baobab. chaque jour dañu leen nuyu di leen wax di leen liker di leen commenter ndax yéen itam si ngeen bokk nee naa leen émission bi émission ñëpp la lu ne ku ne ngi si donc woy leen di commenter mais surtout di partager pour inciter seeni proches ñoom itam ñu mën participer si émission bi émission ñëpp la tey information bi nag dama koy tënk rek tey vu que dañoo ñëw tardivement li gën a am solo tey moom laay joxe mu nekk ñaari xale yi nga xamante ne nii dañu leen gis seeni corps la ñu retrouver ñaari xale yi réeroon foofee sa Bignona donc massacre des enfants bi commencé na kenn ki moo ngi am 4 ans kenn ki moo ngi am 5 ans ñaari xale yooyee nag benn góor la ak jigéen dañoo tuuti ay tout tànk lañ dañ leen yónni woon ngir ñu dem si boutique ba kenn gisatu leen woon 46 jours après leur disparition la ñu gis seen corps sans vie duñu ne sax seen corps reste de leur corps la ñuy wax moom la ñu gis naka la ñu leen xàmmeewee yëre ñu soloon ak bracelet yi nga xamante ne ni moom la ñu takkoon di si ñaax parents yi ngeen wéy di surveiller seen i doom te xam ni le massacre des enfants qui doit cesser obligatoirement dans ce pays nga xamante ne moom la ñu wax pays de la Teranga mu dañ fi foofee sa Bignona Casamance foofu la amee ñaari xale yu ñu rey di jaale bu baax a baax seen i parents alors tey thème bi nga xamante ne nii moom la ñu indi mu nekk li si daan doole suñu nee daan doole liggéey tedd ñàkk jariñu di liggéey ngir teral njaboot gi waaye di liggéey ngir teral famille bi di liggéey ngir teral parents yi liggéey tedd ñàkk jariñu ngay liggéey bur am si anam bu lew ñenn ñi di wax naan liggéey dafa ñàkk si réew mi ba mu jaral leen ñuy génn mais aussi ñeneen ñi di wax naan liggéey am na si réew mi gone yee xeeb ba lépp lu fi am étranger yi ñoom ñoo koy def petit tey loolu la ñuy fas yéene waxtaanee tey xam naa nag tey du gudd tey du gudd de petit tey du gudd dina bàyyi nga introduire. waaw amul problème kon du gudd dañuy gàttal lépp waaw di rafetlu aussi tamit invitation bi comme d'habitude bon loolu dañuy am kii pour waxtaan ci sànni ci aussi tamit suñuy kàddu xam nga réew mi moom na ma ko waxee woon rek luñ fi wax rek day des waaw moo tax buñ ko tënkee ci lu ndaw rek boobaa dina am ñu ci jot waaye aussi tamit xam naa beneen yoon bu ci yàlla àndeek jàmm dinañ mën a joxaat yeneen nit ñi aussi tamit leneen li des waaw léegi damay gàttal loolu nga jox colonel après ma soo koy développé man ay ca colonel li si daan doole moom la ñuy wax liggéey tedd ñàkk jëriñu di liggéey ngir jëriñ njaboot gi waaye si anam bu lew ñu bëri naan liggéey nag dafa ñàkk si réew mi am ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ngi toog naan liggéey am na si réew mi ndaw ñi ñoo nanguwul liggéey loolu loo si wax waaw Soxna Diarra dama lay jaajëfal ci li nga xamante ni mooy thème bu am solo bi vraiment ndax liggéey doon na loo xamante ni nii tey niñ koy déggee rek dafa ëmb lu bëree bëri ndax doon na loo xamante ni tey nit ku ci nekk da nga ko warloo ak sa bopp tey ni nga xamante ni da ngay jëflanteeg sa morom liggéey ci wàllu boobu yow dafa doon loo xamante ni bor boo ameel yow sa jëmmi bopp la donc moo tax liggéey dafa doon loo xamante ni ngir tey ji nii yow nga ànd ak sa conscience tranquille quitte avec ta conscience tey mën a firi ci sa dund foog nga liggéey ndax tey comme niñ koy waxee rek kenn ku ci nekk am na loo xamante ni tey moom ngay jëfandikoo ngir mën a quitter ak sa conscience tey ki nga xamante ni mooy mala bi donc instinct am lay topp ngir mën a nekk
nit ki nag mala boobu di topp instinct nit ki ci wàllu boppam liggéey la mën a def ngir mën a nekk moom tamit nekkaay bi nga xamante ni moo tax liggéey dafa doon loo xamante ni lu indispensable la ci dundu doomu aadama donc xam naa buñ ñëwaatee dinañ gën a mën a yaatal voilà mais ak fii situation réew mi toll est-ce que ndaw ñi nangu nañu sonn ndax keroog am na loo xamante ne waxoon naa ko fi nee naa yow mi juddu fekk situation famille bi demeewul noonu dafa am li la war mais ndaw ñi yàqamte boo xamante ne nii nanguwuñ di liggéey yu bëree bëri si biir réew mi est-ce que ndaw ñi nangu nañu sonn damaa bëgg tekki léegi moo tax wàllu immigration bi mënul fay ba tey est-ce que ndaw ñi nangu nañu sonn petit si wàllu xeeb bi nga xamante ne ndaw ñi ñoo ngi koy xeeb ndax am na ñoo xamante ne nag ñoo ngi sonn d'accord naa loolu mais am na ñoo xamante ne nanguwuñ sonn lu waral loolu tey la plupart liggéey yi nga xamante ne nii moo ngi fii si Sénégal étranger yi ñoom ñoo koy def jarul nga may njëkkantu ci waaw ndaw yi parce que je te connais jarul nga may njëkkantu ndax parce que man bu may wax nee naa la ci ndaw yi sonn ci laay wax mais waxuma ci ndaw gu sonnut ndax parce que ndaw yi maa leen fi teewal bon ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ñu ngi liggéey te aussi tamit xeebuñu benn liggéey bon maa ngi lay wax sànq ne la ak ci métier bi ma nekk benn jour maa ngi toog ñu woo ma benn appartement pour nettoyer ko xam nga mënoon naa xeeb loolu. def kon li ngay expliquer ne nga am na ndaw yu koy def. mais dama ko dem def te ñëw ab yàqalu ma dara. aussi tamit bari na samay morom yoo xam ne ñu ngi koy def te ñu ngi ak seen i métier yor seen i diplôme toog am na ay jeunes yoo xam ne tey ñu ngi ci réew mi mooy bañkat yi waaw. di ci nuyu sama gars yi nga xam ne ñoo ngi waa Géejawaay waa Kafe ga ñoom ay bañkat lañ comprendre nga. ñooñu maanaam képp ku ci ne boo xëyee fajar doo ko gis ci koñ bi muy dem na liggéey ji guddi gi nga koy gisaat mu wàcc comme nga xam ne ndaw yi bari na ñi nga xam ne ñu ngi liggéey tey boo demee Kër Massar boo taxawee ci station bi ay ndaw rek nga fay gis. ñu yor seen i peel ak seen i et cetera pour xaar ñëw ku leen yóbbu pour manœuvre te ñu ci bari boo leen laajtee dañ naan am nañ seen i diplôme. comprendre nga. même chose feneen ak feneen maanaam tey Sénégal booy jël doo jël ndaw yëpp nga bëgg leen yemale fenn nga ne ñii bëgguñu liggéey dañuy taamu lii bul gis benn jeune def ko rek. nga ne jeune yëpp la. jeunes yu ci bari ci réew mi ñu ngi liggéey te aussi tamit ñu ngi koy ñàkkante. l'immigration clandestine bi ngay expliqué. ne mbëkk mi. boobu bari na jeunes yi ci dem ñu bari dañoo yor seeni place de. comme nga xam nga comme ndaw yaa ngi liggéey. ñu ci bari ku ci am sa 300000 dugg maanaam ñu ci bari ñi ngay expliquer ñooñu dañoo am seen xaalis yor seeni place kon ñooñu ñu ngi liggéey. comme ñu liggéeyut. ñu dem si colonel loolu maa ngi ñëwaat foofu si yow. colonel est-ce que nekkul ne aussi ndaw ñi ñoom ñoo nanguwul sonn. waaw loolu noonu tey dañ koy gisee ci anam yu bëree bëri. ndax ndaw yi léegi. donc ñi ngi bëgg nañu liggéey nangu nañoo liggéey aussi mais da am na ci partie boo xamante ni tamit lépp loo gis y a une chose et son contraire étape par étape mi ngi noonu ñii tey bëgg nañoo liggéey di dangi di daan seen doole xeebuñu benn liggéey lu ñu gis donc dañuy xam ne lépp lu ñu am seen ñàkk moo leen koy may moo tax dañ ciy xar seen tànk tubéy mais pendant ce temps bu ñooñu di def loolu di xar seen tànk tubéy ci li nga xamante ni mooy di bëgg a dunde seen ñax am na ñeneen ñu nekk ci côté bi boo xamante ni ñax boobu noonu ñoom xalaat fas yéene wuñ ko dunde parce que jomi liggéey wala ci maanaam fula ji nga xamante ni moom ngay fas ba dem liggéey duñ ko def mais dañ fay nekk naan voilà job bi donc lii nii du sama correspondre la ak sama profil wala lii ak tey jii nii sombi bu teew man dama jàpp ni moo ma gënal ginaar yu ma gisagul. dëgg la waaw même si jaara tey bu fekkente ni yow te agréé am doctorat ci domaine boo xamante ni tey ëpp xam-xam ci réew mi. te tey jii nii sa diplôme yooyu noonu amoo liggéey bu correspondre ak diplôme yooyu nga am. mais te gis fi loo xamante ni tey mën nga ciy suturloo loo xam ne yow même bu dee benn 100 francs nga koy moomal sa bopp sax. loolu tey daf la war a mën a pousser nga nekk ci ba keroog ngay gis leneen. loolu mooy teey sombi bu teewee. nga nekk ci ba keroog ginaar yi di ñëw mais carrément yaa ngi xiif ñu ne te sombi moo fi amagun mais am na ay ginaar yu ñëw nga toog ne noo man ginaar yi laay xaar donc vraiment su boobaa day xaw a doy waar loolu mooy yaakaar mais am na nag ñoo xamante ne ni ñoom sombi bi teew ñoom ñi ngi ci en attendant ñuy xaar ginaar yi nga xamante ni mooy ñëw voilà pendant ce temps nag am na ñoo xam ne dañuy préférer ne ñoom ginaar yi la ñuy xaar donc loolu mooy différence bi
voilà. xam nga la plupart si jeunes yi dañoo yàkkamti mooy li may wax à chaque fois yow moom si wàllu migration clandestine bi suñ si wax man débat boobu gëm naa ne du mës a jeex. du jeex de. du ma débat boobu mënul jeex lu tax parce que ndaw ñi dañoo yàkkamti petit. ndaw ñi dañoo yàkkamti. tey nee nga am na ñoo xamante ne nii dañuy tëj seen i place dem mais petit mbaa xam nga ne ñuy tëj seen i place di dem de façon irrégulier xaaj bi yëpp suñ demee dañuy reprendre à zéro. xaaj bi yëpp suñ demee surtout côté États-Unis bi xaaj bi yëpp suñ demee suñu déggul langue bi balaa ñoo am liggéey dinañ wax lu set. am naa si benn témoignage koo xamante ne nii moo ngi États-Unis lan la wax. ñi jël yoonu Nicaragua bii nii. xaaj bi yëpp xamal lan la ñuy def. si restaurant africain yi ma xamal leen loolu. si buntu restaurant africain yi si la ñuy taxaw. di tàllal loxo di yalwaan. léegi nga bàyyi sa réew dèjà xeeb li fi nekk. xeeb nga li fi nekk. mu jaral la nga dem ba bitim réew di yalwaan loolu ndax jar na ko petit. tëj sa place dem ba bitim réew di yalwaan ndax jar na ko. bon bu dee loolu la. loolu jaru ko. ok bu dee da ngaa tëj sa place ou bien même boo tëjut sa place. bàyyi sa liggéey. même boo tëjut sa place sax. nga dem di yalwaan moom man dama ko joxut nit ndax parce que doomu aadama. yàlla bu la joxee ay cër matale ko. saa waay sa wareef mooy nga liggéey. liggéey bi ñoom bu ñu demee ba foofu di yalwaan aussi loolu nekkul lu rafet. bon dañuy minimiser sax les africains loolu baaxul. loolu moom wax dëgg bu dee gars yi yéen a ñuy dégg. yéen ñi nga xam ne yéen a fa ne. aussi tamit ngeen am fa doole. maanaam ñi nga xam ne dañ faa nekk ak ay entreprise maanaam ñu am ko fa wala ñoo am ay xarit yoo xam ne dañ koo am nañ dimbali ñooñu nekk ci mbedd mi di ñaan loolu te xam ne maanaam Afrique ngay jàppale sa mbokk ngay jàppale. waaw loolu moom damay wax gars yi fa nekk ñu jàppale ñooñ yi nga xam ne ñu ngi fay soog a ñëw. xamuñu fa dara xamuñu fa kenn. ñu jàppale leen man loolu laay wax foofu noonu. colonel naka ngay jàngatee situation boobu ndaw ñu bëri bàyyi fii liggéey ak lu mu tuut ne liñ ciy gagné dafa ndaw mu jarale ñu dem ba extérieur duñ fa def dara lu dul lenn di tàllal seen loxo di yalwaan pour mun a yónnee parents yi. waaw xam nga man li nga xam ne moo di immigration dem immigré ji man contre ma ko. donc je suis pas contre ça. mais tey bu fekkente ne da nga jóg ne da nga bëgg a dem bitim réew daani sa doole donc tey au moins. war na mën a tegu ci lu leer quoi même bu fekkente ne yoon wi ngay jaar sax day lëndëm day xaw a am ay jafe-jafe au moins na la leer ne boo demee foofu di nga am ku la teg ci axe ba nga mën a yow li nga xamante ni mooy retour ya nga fay kii nii nga jéem ko accomplir mais jóg a jóg nii donc amoo kenn koo xamante ni teg na la ci axe mënoo boo demee mënuñu la orienté nga tëb a tëb jël yoon bi dem su boobaa tamit da ngay ay jafe-jafe lay doon te en général da nga gis ñoo xamante ni fii seen nekki ni fii mi ngi doon leer normal ñi ngi doon suturlu ci mbir am na ñoo xamante ni bu ñu amoon li ñu am du ñu mës a génn réew bi fii la ñuy toog xam nga daan fi seen doole mais tamit man yenn yi damay jàpp ne wax dëgg fa yàlla daal am na ñoo xamante ni peut-être li ñu xas a am mais nag nit moo demee noonu nit moom déjà li mu am dootu ko intéressé ti quoi mais li nga xam ne jotagu ci donc ci lay bëgg a daal di teg bëtam. mais nag kii colonel yenn gars yu bari yor seen place fii ñu tëj ko dem maanaam impôt yu ñu leen di fayloo ak yeneen i bagage yu ñu leen di fayloo loolu la waral ñu tëj seen i place ndax parce que bénéfice bu ñu am yu bari gars yi dañ koy jëlaat waaw loolu am na impôt yeeg ñoom seen yooyu yi nga xamante ni tey taxes yi ñu leen di dagg waaw kay loolu am na mais tey lépp loo gis waxtaan la quoi wala même impôt yi lu mu tar waru la mën a jaral ngay dem foo xamante ni tey xamoo fa kenn wala boo demee ci tuburanke ngay mujj loolu moom dëgg la loolu moom dëgg la bañu ma ko dem mais yoon wi war naa mën a leer ba boo demee au moins di nga mën a am foo xamante ni yoon wooy jaar ngir mën a tey ji nii li taxoon ngay ñëw fii nii nga nekk ci voilà mais ñëw xam nga doon ab sans abri sax loolu daanaka loolu lañ fay nekkee parents yi ñoo ngi leen di yónnee gaa mais xamuñu sax seen doom yi déjà lan la ñuy liggéey xam nga loolu man moo tax ma naan teey dafa baax nee naa leen nànk-nànk moo jàpp golo si ñaay te mbaam bu yéex yóbbu suuf moo gën fuuf mbaam bu gaaw te yóbbuwul dara nañu waxante dëgg tey jii Sénégal soo analyser situation bi liggéey yu bëri ñan ñoo koy def yu metti étranger yi parce que xale yi dañuy xeeb petit parce que nag dañoo fayut xale yi li ko jaar te étranger dañ leen rey loolu waxal ci loolu tamit foo nga wax ci waaw loolu moom mais xale petit waaw loolu dëgg gu wér a wér la waaw parce que boo xoolee parfois sax da ngay gis
ci magasin conteneur yeeg yooyu nga gis benn groupe sénégalais ñëw waxaale benn affaire laaj loo xamante ni au moins dinañ xam ne lii nii kat donte mënuñu leen kii nii mais dina méngoog seen ñàkk seen coono mais kii borom conteneur mën naa bañ sax ne léegi ñeneen ñi ñëw waaw di wax ñi nga xamante ni ay étranger lañ waaw mooy étranger yi donc ce qui veut dire loolu noonu tey yow mi nga xam ne yaay liggéeyloo nit ki war nga mën a seet sa diggante ak yàlla au moins tey booy liggéeyloo nit ki nga xam nga rémunéré ko loo xamante nii au moins dina tolloog li nga koy liggéeyloo. jërëjëf comme que 30 minutes la ñu am te tey tënk la bàyyi ñu nan lañ koy waxee saaraan rek daal di tëmb ji si rubrique sport. seen rubrique sport ak colonel lan mooy actualité du sport. waaw soxna Diarra donc tey jii di mardi donc doon ñaar fukki fan ak benn donc ci weeru novembre. donc Sénégal doon di jàmmaarloog moment bi ñuy wax nii ak ki nga xamante ni mooy Togo ca qualification yi nga xamante ni mooy coupe du monde 2026. ba léegi fi mu ne match baa ngi daw ci 87e minute donc ndam demagul ndam dikkagul maanaam 0 bi partout donc mu doon loo xamante ni. xaaruñu koon ci suñu gaynde yi donc xëy na balaa temps bi di jeex peut-être dinañu def différence que ndam la ñuy xaar ci ñoom donc bu loolu weesoo dimanche bi ñu génn nii donc vraiment Lac de Guiers donc di doomi Guédiawaye ji la puncheur di Waalo doon dajek ki nga xamante ni mooy tarkindaa bu Siteu Talibé Bamba doon tarkindaa bi nga xamante ni moo dëkk fële ca Diamaguène donc ñu amuloon làmb joo xamante ni làmb ju neex a neex la donc ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers mujj am li nga xamante ni mooy ndam ci décision arbitraire maanaam da ko ëpp Siteu moo ëppale woon ay avertissement donc ñu jox ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers numéro 2 ndam la voilà ñu ci aussi li nga xam ne moo di coupe du monde 2026 de coupe du monde bii nga xam ne suñu U17 yi ñoo koy def donc suñu équipe du Sénégal ba léegi ma nga ca di doxal ma nga cay góorgóorlu donc ñu ñaan Sénégal gépp ñaanal leen ñu indi ndam yi ndax vraiment donc mérité nañ ko ñoom dem nañ 8e de finale voilà mi ngi noonu macha allah jaajëf soxna Diarra loolu moo doonoon actualité du sport man moom côté boobu je pense 8e de finale bi ñoom ak France la loolu noonu Sénégal lay gagné loolu day doon loo xamante ni xale ay jàmbaar lañ match yëpp boobu ma ci gënal loolu 2002 la xale ay jàmbaar lañ mais bu tay bi moom Sénégal Togo bi man mi nga xamante ne ba may génn maa ngi naan moom bala maa egg sax ñu dóoraat 4 yooyu da laa doon wax ñu ngi si 0-0 ba léegi ba léegi 0-0 ah bu dee da nga jàpp ne Togo seen tànk dañ ko damm salaire football la rek reenu ñàmbi la Petit tey moo am ndam Lac de Guiers moo am ndam waaw victoire da nga naan doomu Guédiawaye bi am ndam tey Lac de Guiers moo am ndam waaw bàyyi nañ la ko garaaw da poobar moom boo ko yàggee dessiné jël ndaare moom mbokk yi di leen fàttali ni yéen seen émission si la bokk nii rek lay demee donc tey li ñuy waxtaane mooy li si daan doole sànq commencé nañ am na ay pàcc yoo xamante ne jot nañu ko laal comme li ma ko waxee tey duñu détaillé de trop dañuy tënk rek mais am na point boo xamante ne aussi damaa bëggoon ñu waxtaan si ndax nee naa leen si njëlbeen ba suñu nee daan doole mooy liggéey tedd ñàkk jariñu te loolu ku ko wax mooy la ngay am na doon si anam bu lew mais jamono ji Sénégal la plupart dañoo sombré si drogue bi suñu nee drogue dafa large ñii ñoo ngi si jaay yamba ñii aussi ñoo ngi si agression bi ñii ñoo ngi si sàcc bi dafa doon loo xamante ne ni ndaw ñi dañ see nekk tellement ba situation bi daf ñoo mujjee dépassé te la plupart je dis bien la plupart ce sont des mineurs qui le font donc point boobu aussi bëggoon naa ñu laal ko petit. bon point boobu noonu lu am solo ngay waxtaan ndax parce que ñun ñi dëkk ci banlieue bi maanaam ñun dañuy maîtriser loolu ndax parce que ñu ci bari ñi nga xam ne ay xale lañ foofu gis nañ ne ñu ngi ci drogue bi ngay expliquer bon ñu ngi ci 15 bi ñuy 15 te loolu yëpp baaxul surtout ça aussi tamit et cetera bon man loolu dama koy focus ci parents yi benn surtout ñaar mu focus ko ci état bi premièrement parent boo yar say doom doomu aadama ni la sa papa yare ba nga mel ni nga mel ba dem sëyi maanaam dëkk bi dafa toll foo xam ne maanaam dafa am ay kii yoo xam ne ay fee yoo xam ne foo nga tourné waat tuuti mën koo xoolaat ndax parce que tey banlieue bi da ngay gis ñu ci bari bu ñu xëyee wax dëgg seen yaay dañuy xëy dem jaay gerte caaf ñi wa ngi jaay lii kii wa ngi jaay lii te aussi tamit ay temps ba jamonoy baax
jamono mu baaxatut moom jaru ngeen wax jamono baax na jamono baaxatut ba jamono day di baax boobu dañ daan gis yaay ci jëm boppam mu toog téye doomam léegi amatut ndax yaay ji ñu ngi léegi ci ndax parce que dëkk bee metti papa yi dañoo dem ba maanaam dañuy ut lu ñu leen di fay matatul kër gi yaay da ciy dolleeku dem aussi tamit di jaay lii di jaay lee nan lay toppatoo doomam mënu koo toppatoo aussi tamit xale bi àndandoo yi nga xam ne ñoom lay àndal bu dee dafa am benn Samba Njaay wala benn Samba Ndox boo xam ne baaxut ca koñ ba mu ànd ak moom nga bàyyi kook moom day gën a yàqu ñooñu ñooy faral di def agression yi et cetera et cetera mais loolu focus ci parents yi ñoo war retourner waat surtout les mamans ñi nga xam ne ñooy suñu yaay yi ñu retourner waat jéem a jàppaat seen doom yi waxtaan ak ñoom wax leen lii àdduna ndax parce que dara xëyut sotti comme ni nga koy waxee nit ki da ngay jël sa temps te booy yi comme la nga wax sànq bëgg nañ gaaw mu gaaw a sotti mais du gaaw affaire du gaaw affaire yi ndànk-ndànk la pour nga def ndànk-ndànk aussi tamit état bi foofu ñu jàppale jeunes yi état bi foofu ñu jàppale parents yi te xam ne banlieue bi boo fa ñëwee ngay soog a xam ne maanaam non ñàkk am na. dañoo war a wàcc sur le terrain quand même di xool li jeunes yi di dund. te pourtant instant yii nii élection bi xam nga mu ngi ñëw. ñoo ngi wàcc ci terrain Baxdaad ñoo ngi def seen i campagne Baxdaad bi nga xam ne moo gën a bari ndox. sax dañ fay dugg. ñoo ngi def seen i campagne te fi xool ñoom fi bari ndox ak fi ñàkk a bari ndox ak foofu yëpp ñu ngi fay xuus. mais lan moo waral buñ la falee yow ñi nga xam ne ñoom nga doon jaamu pour ñu jox la sa carte d'identité seen carte d'identité nga jaamu leen ba ñu fal la mais aussi tamit amal fu laay fayda nga jox leen tamit lu ñu mën a sax suturloo. sincèrement. mais lii moo tax réew mi aussi tamit boo yooyu agression bi naa la wax leen de. bu leen état bi jàppalewul bu jàppalewul parents yi aussi tamit day ko nëre. loolu dinañ si ñëwaat. waaw Petit lan moo nekk sa jàngat si situation boobu. colonel. xoolal waaw billaay Petit dafa waaw jaxase sama xel mi tellement. waaw kii sonal la ma. colonel demal. ay ci colonel. xam nga dafa doon tey jii nii yar dafa doon lu am solo. ci nit ki muy l'éducation base bi ci boppam. parce que tey boo xoolee xale bi nga xamante ni du na ñu yar ko fi ñu ko war a yare donc def ci moom ay valeur inculquer ko ay principes yoo xamante ni tey kooku même bu fekkonte ni dafa nekk ci milieu boo xam ne ñi ngay détourner ñëpp moom du day doon koo xamante ni kenn du ko mën a détourner te du day doon koo xam ne fëkk du ko yóbbu loolu noonu day ci yar bi la yar bi nga xamante ni tey mag ñi daan nañ ko yar njaboot gi mais nag comme ni nga ko waxee léegi Petit ba jamonoy baax loolu ba jamonoy baax la woon ba muy baax la waaw mais jamono dafa toll foo xamante ni fi mu ne gaynde day jur muus bari na ci xam nga doon kilifa tey am benn daraja bi aussi am ay principe am fula jom ak lépp jur koo xamante ni vraiment buñ ko xoolee xool la dañ naan kii est-ce que wala est-ce que famille bii la jóge mooy daanaka ci maanaam mooy doon saraxu famille bi daal waaw ñooñu dañ leen for ñooñu xam nga ci maanaam loolu dafa doon loo xamante ni lu yéeme la mais tey ci cadre dorog beeg ñoom seen yooyu dafa doon na loo xamante ni lu fréquent la lu leer tey bu njëkkoon dañ ko doon def sujet tabou tey ñi me woon a dox rarement nga doon dégg turu yàmbaar na rarement nga ko doon dégg waaw ndax parce que ni ngay toogee nii di ko wax nii maanaam te yaa ngi ci émission boo ko daan wax fii la lay fekk jël si la mi ngi noonu waaw demal léegi ci maanaam li nga xamante ni moom la ñu doon defoon ko tabu léegi dañ koy wax di ko génne nii normal est-ce que new ñu Gàmbi te yëguma ko comme nga ne non nekkuñu Gàmbi de parce que xale yi aussi li ñu doon def sujet tabou tous les jours dañuy xëy yow da ngay romb nit gis ñaar ni ñuy joxante laxas loolu biti dafa naan da nga koy gis donc fii amatul lu ñuy nëbbu léegi lu waral loolu tamit ndaw ñi jeunes yi aussi doon loo xamante ni lu ñu bëgg la di ko jëfandikoo moo taxit dinañ dee di ko jëfandikoo te du kii kese du yàmbaa kese mais am na ci yeneen xeet yoo xamante ni non drogue moom dafa bëri dafa nekkul thème bi tay moo tax bëgguma woon di sit mais dafa bëri loolu moom buñ ci duggee moom daanaka une semaine mën na koo jël nga ci yow loolu dafa bëri détail dafa bëri détail seen yi ñuy wax noonu ay volet ñoom waaw yooyu waaw xam nga góor ñi aussi de côté waaw dañ koy jël ay lin comme que dugg nga sax ci cadre jigéen ñi dagguma la boobu dama lay bàyyi nga continuer ak foofu ñoo bëgg volet jigéen ñi pas si drogue bi mais comme ni ma koy waxee ba tey si cadre liggéey bi jigéen ñi xam nga góor ñi dañuy naan yàqamti mais jigéen ñi man du ma leen wax yàqamti xaw ma matérialiste la
xaw ma bëgg lu yomb la mais jigéen ñi non seulement nanguwuñ sonn mais bëgg nañ am. xam nga non seulement nanguwuñ sonn mais bëgg nañ defar seeni parents non seulement nanguwuñ sonn mais bëgg nañ solu lu génn lu bees bëgg nañ ko mu jaral leen ñuy jaay seen bopp bàyyi colonel wax si côté boobu. waaw loolu moom daanaka pour ma wax ci dama ci sawar. parce que j'ai vécu l'expérience. lu mel noonu. macha allah dund naa ko aussi te gis teg naa ci sama bët aussi gis ñoo xamante ni tey jii guddi day jot ñu ne koy met seey. dem di ko course ji. amaana ñooñu sax bëccëg mën nga leen a bañ a gis wala soit. dañuy bokk ci famille boo xamante ni. famille bu baax bu boo xamante ni. mais tey jii nit ki fii nga xamante ni li nga tollool ndeysaan sama papa maa ngi koy nuyu de passage. donc di ko jaajëfal di ñaan yàlla aussi bàyyi ko fii ba mu fekkee suñu njëriñ. dama doon wax naan ma tey àdduna. lii moo fi am tey li nga xamante ni yow sa doole egge na fa nga mën koo mën caa egge loolu am na fi am na loo xamante ni aussi da lay sut mënoo cee teg loxo. donc ci li nga tollool nii fukki dërëm bii. nga xam ne moom nga yor donc tey du ma gënal milliards yi nga xamante ni yow moom nga denc. ndax tey man lii la ma borom bi dénk yow borom bi dénk loolu donc man fukki dërëm yooyu dama koy téye valoriser ko ba mu gënal ma yow say milliards. léegi noonu tey philosophie boobu boo ko yoree doo sonn ci sa àdduna. te aussi du lu jóg tey arrivage benn kii génn téléphone. bëgg naa ko waaw bii de moom foog ma teg ci loxo nangam sangam nga dajeeg benn samba booy bu mel ni colonel. tey jii nii ngeen egg ci foo xamante nii daanaka jaru ko ci ay objets yoo xamante nii vraiment c'est insignifiant ak lu mu mënti doon loo xamante nii lu ko jar la. ñàkk doylu moo ñu sonal quoi. mi ngi noonu. ñàkk doylu moo ñu sonal ñun jigéen ñi. mais. mi ngi noonu. moo tax sama fukki dërëm bii ma yor nii dama koy valoriser yam ci doyloo ko xam ne lii la ma yàlla séddee. ma fier ci. yow li nga yor nag ak la kële la muy yor. donc kooku yàlla loolu la ko séddee. ma nangul ko aussi bég ci di ko ñaanal yàlla bu ko mënee yokkal mu yokkal ko voilà ku ne ci jàmm. mais boo fekkee ne da nga bëgg a yóotu loo xam ne nii wax dëgg fa yàlla sa niveau egg fa aussi tamit da ngay sonal sa bopp rek sonal ñi nga xam ne ñooy sa entourage. voilà te aussi dootoo amati nawle. te lu jar lu nawle. lu jar di sàmm la. non nañ ko waxtaanee ñun ins bi ñun presque dañoo amatul sax valeur. ndax tey jii góor boo gis. su xoolee jigéen même soo baaxee moom am na beneen image ci yow. ndax ñoom lenn la ñuy wax mooy jigéen ñëpp a yem même bu fekkee ñiy baax ñoo ngi baax ba léegi. mais dafa bëreetul. ñun amatuñu valeur suñu valeur yooyu noonu dañu koo perte ndax ñi bon dañoo yàq ñu baax petit ma bàyyi la nga def focus. waaw lu am solo ngay wax mu ne ko lu am solo ngay wax. loolu dama ci souligner lu ndaw rek comme que tey lépp ay tënk la. damay tënk rek ndax parce que loolu parents yi war nañ ci def lu am solo. toujours les parents ndax parce que tey sa doom ci bi nga koy yar. tey ci la mën a jommee tey da ngay gis benn xale ñun ay temps dañuy doon xale da ngay gis benn gan ñëw ci kër gi kooku may ñu 100 francs balaa ñuy yëkkati suñu loxo suñu yaay bu ñu xoolee ay bët dañuy xam lu mu wax ba kooku ñun duñ jël xaalis bi dañuy dem baaxu fa. dëgg la léegi mooy jomm maanaam dem di def leneen yow di la yàlla may nga téye ko mooy yéen jigéen ñi maanaam ñu ci bari tey dañ leen a yaru man loolu laa wax ñu ci bari yaruñu leen. yaruñu leen. ndax parce que buñ la yaree dëgg yow alalu góor sax doo teg sa loxo yaa ngi xëy di liggéeyi wala nga xëy tiggi sa place di ko ñàkkante mais xaaroo daraay góor bari na ci nag ci jigéen ñoo xam ne xaar ñu daraay góor ñu ngi toog seen ruq di liggéey di ko ñàkkante mais ñu ci bari ci jigéen ñi amatuñ valeur dem nañ ba bëgg a yàqal ñi am valeur. comprendre nga te ñàkk valeur boobu mooy tey objet montre iPhone. kese. yu ñàkk fayda yooyu. les biens matériels. dem dund luxe luy luxe doo am li nga am dund ci te yàlla tax. petit seetlul say statut yéen ñaar ñëpp seetlu leen seen statut. majeure partie jigéen ñi ñëpp. même bu fekkee soo demee seen kër suñu la nee fii lañ dëkk da ngay ne déedéet. lan la ñuy doxal dem si ay endroit yu luxe ay endroit yu rafet. photo wu ne maa ngi fii dem resto jënd benn pizza
foto ko ne maa ngi lekk pizza léegi loolu mooy incité yenn jigéen ñi ñoom aussi dañuy bëgg loolu dañuy bëgg ku leen di financer d'ailleurs looloo tax xale góor yi takkatuñ parce que xamuñu kan moo baax. bon loolu man dama ci jàpp ne. ku jigéen kuñ ci influencé. maanaam moo am xel ba léegi. loolu tax bëgguma ngay xam nga li tax ma laal point boobu. parce que yow da ngaa jël foot bi teg ko parents yi. non pour te wane ne parfois parents yi dañuy yar. xale yi jigéen ñi noo xaaral rek maa ngi doon ñëw ci xale yi jigéen ñi de ñi nga xam dañoo wow bët. taluñu parents taluñu dara bari na ci. am na benn anecdote bu ma lay wax nii lu yàggut. ndaysaan paa bi fii corniche virage boo demee paa bi musul xam ne doomam dafa nekk ci affaire de boulot affaire de topp ay góor et cetera comprendre nga. mais paa bi saa bu xëyee da koy lijjanti ji pour mën leen a jox xale bu jigéen bi day muuru mais paa bi ba muy tasantee xale bu jigéen baa ngi sol loo xam ne non paa bi da doon sukk du jooy ndax parce que nee na doomam musut a gis mu mureeku waxuma la ak mu mel nii mu mel. te mu ngi ne 2000 francs laa yor pour bëggoon ko yóbbu kër ga pour ñu mën cee togg añ. xoolal loolu rek am nañ ci part de responsabilité. parents yi am nañ ci part de responsabilité gannaaw tënk la ñu wax nañu ko tënk. moo tax may dagg. dafa am benn domaine boo xam ne damaa bëggoon aussi ñu laal ko negam si wàllu daan doole la ñuy wax ndax nee naa leen liggéey tedd ñàkk jariñu sànq laal lañ côté yelwaan mais yelwaan boobu ñi yelwaani extérieur la ñuy wax mais laalaguñ suñu dëkk. dëkk bi ñu bëri dañoo jël yelwaan def ko métier. ba dañ si yaraale tàggataale ñi nga xamante ne moo di seen tout tànk yi seen doom yi nga xam ne xamuñ dara nee naa leen xale moomin la. xale li c'est de l'argile li nga ko tàmmal lekk loolu lay xam xale bi dugaloo ko arabe dugaloo ko français looy def heure boo xëyee gàddu sa soo nga dem di sàkku ndimbal xale bi nga yabal ne demal nga kar grand bi wala demal nga karal ma ndaw see nga wax ko nga tàllal ko sa loxo xale yi nga xamante ne ñoo ngi leen di entraîner si yelwaan bi ñu bëri ñoo xam ne am nañu kàttanu liggéey waaye nag ba ñu ñamee yelwaan bi ba léegi nangootuñu liggéey surtout ñi nga xamante ne nii dañuy yor ay seex ndax bu njëkkoon seex lan la maam yi doon wax su feebaree dangay yelwaani ndax da koy yëkkati mais gars yi léegi suñu ku am seex rek nee nga damaa war a yelwaani ñu jël yelwaan def ko métier si réew mi loolu aussi lan moo si doon seen jàngat yaayu seex yaa ngi yelwaan billaay loolu man ba léegi man comprendre ma ko quoi donte nag xëy na mbir la moo xamante ni tamit cosaan la peut-être xaw ma cosaan la xaw ma nu mënti demee mais loolu ba léegi le fait que nga am ay seex moom forcément foog nga gàddu kii ut kenn ku la gàddul kële ngeen wër naan yaay seex yaa ngi yalwaat loolu man ba léegi xam naa du ma ci développé parce que sa daanaka maîtriser wu ma ko te sama xam-xam eggu fa mais loolu daal doon na loo xamante ni lu ma jaaxal daal vraiment à part yaayu seex yi ñi nga xamante ne yalwaan la ñu def métier di yar seen tàggat seen doomi si loolu xale yu ndaw ngay gis si rond point yi ñooñu moom mooy ñàkk ambition mënta weesu tey yàlla suñu borom defal la tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ léegi yow loolu am keneen koo xamante ni vraiment ndeysaan boo demee Petersen daf ci am waajoo xamante ni daanaka handicapé la ay békki la yor nii bu yoree ay békki wekkoo ay jare yi ñuy def ñi ak ñoom seen yooyu noonu kooku da nga koy xool mu doon une illustration parfaite ci ñi nga xamante ni tey ñooy tàllal loxo di yalwaan billaay amul benn cër bu manqué ci ñoom nga xool kële mu manqué cër mën na dem toog di yalwaani te bu boobaa day war ca moom mais defu ko jóg na jëmbat fu la dem toog di daan dooleem ak ko bëri ay handicapé yu liggéey mais loolu noonu tey man yenn yi ñàkk jom laa ko mën a tudde non sincèrement vraiment nit ki moom bu fekkente ne dara patoo laagi woo dara dalu la say cër yëpp mat wax dëgg fa yàlla war ngaa mën a dem nga daani sa doole ñi ñuy suivre si Facebook live bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal si commentaire yi vieux mon chéri maa ngi lay nuyu sama xaritu xol bi ay ca petit waaw yaa ngi wax lu am solo bon loolu dama ci souligner waat ay quelques kii rek parole ndax parce que tey lépp tënk la loolu nga wax dañ koy tënkaat bon côté yalwaan bi boo xoolee fii Sénégal jigéen ñu ci bari ñi ciy yalwaan pourtant gumbawuñu seeni loxo dammul seeni tànk dammul est-ce que ñiy dem ci kër yi di minaas ñoo leen gën déedéet mais lan moo leen war a mën a teree ñu dem defi ji loolu aussi xale yi ñu yàq nañ ko bàyyi nañ bàyyi xale yu ñuy jël di yóbbu
ñu lay kar naan la grand bi nangam wala nangam ak nangam pourtant ñoom ñu ñuy yalwaan barke yonent bi ñoo leen gën a dëgërle. wallaay ñoo leen gën a dëgërle. mais dañuy xëy di ko ñàkkante ji. léeg-léeg nit téye ci sa loxo gaayan vraiment 100 francs du ne sa poos. waaw. El Hadji Imam Lo ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax moom itam moo ñu suivre si Facebook bi. je sais continuer. léegi ci loolu nga gis ne tey man état bi tamit ba léegi man moom fii état bi parents yi. ci laay wax rek ndax parce que tey boo nekkee Europe colonel. ni ñuy téye xale yi sàmm leen ba sa parents sax bu la dóoree ñu daw daal di ñëw. dañ lay tëj jël si ko. dañ lay jàpp xale bi la ñuy yóbbu si benn centre. bon téye fa xale bi ne amatoo droit si moom. bon lam moo waral état bi defut centre bi nga xam ne tey xale bu ñu gis mu taxaw ci mbedd mi di yalwaan ñu mun koo jël yóbbu ko fa. xale yi ñoo ngi yàqu petit. loolu wareefu kan la. loolu lépp ci développement état bi ci développement la bokk. léegi développement boobu da nga wootee ne Sénégal pays de la teranga pour développer réew mi. développer réew mi chaque jour. ci wax ji la yam. waaw pays ci ñi fi dëkkut. pays de sang la pays de sang. pays de la teranga ñi nga xamante ni du ñu doomi dëkk bi. pays de sang la ndax parce que deret gi li muy tuuroo gën a bari. ka jàmm ji. kon nga xam ne réew mi. massacre des enfants gis ngeen souligné naa ko commencé waat na xale yi commencé dee comme ça. c'est anormal. doguma la Maam Jaara parce que loolu noonu dafa doon loo xamante ni lu fi war a jóg la. loolu boo sànni ay élection buy waaj. nañ ko wax te dee élection buy waaj kenn dootul amati jàmm. ñu naan ñun bi ñu nekk xale bu élection daan waaj ngay dégg dagg bopp oto dagg bopp. da ngay tiit xam nga yooyu tamit wax dëgg réew bi war na dépasser foofu quoi. non sérieusement. sa di nuyu de passage loo ndaam bu ko déggaawoon daanaka fa lay bàyyi ay dàllam. vraiment doon koo xamante ni mosuma gis ku ragale dee nii waajooju. non loo ndaam maa ngi lay jaajëfal. c'est anormal te loolu dañ si war a wax man je sais pas peut-être ñu nekk si tête bi. ñi nga xamante ne si gouvernement bi la ñu nekk xamul si lañ bokk ou pas ndax saa su nekk dañuy naan su élection di jub si rek xale yi commencé tiit parents yi seen xel dootul dal jël xale nga xam ne xamul dara jur ak ni mu méttee xale ak ni mu neexee nga ray mu dee au bénéfice du sacrifice ndax lan dafa métti. léegi ban message. Maam Jaara loolu foo ma sànni ci kàddu. waaw acca. waaw foo ma sànni ci kàddu. ndax parce que yàgg nañ di ko dégg te yàgg nañ aussi tamit. di ci am ñi nga xam ne jël nañ leen ci yóbbu. même bu dee sax dunduñu lu bari. sax fekkee nañ leen ni léegi ci loolu saa bu ñu waxee waxi élection ñu wax waxi xale yu ñu rey. saa bu ñu duggee ci élection ñu wax xale yu ñu rey ngir yàlla ak yonent bi nguur yàllaa koy joxe yàlla mooy joxe nguur. sëriñ bi ngay dem mu lay gëmloo naan la sacrifice nangam ak nangam gis nga xale bi ngay rey suba moo lay topp. moo waral ñu lay jàpp ci kii boo nekkee fii falu gars yi di la saagaak lu ne ñu koy def. wareef bi loolu la xale yi nga rey barki yonent bi yooyu la ñu war a bàyyi ñu def yëfi nit nguur da ngay def yëfi nit saa waaye nga dem ñaanlu waaw mënut a ñàkk ci àdduna ndax parce que doomu aadama bu ne da ngaa war a ñaanlu. mais nañ bàyyi fitis kat yu ñuy topp ñu leen rayloo doomu jàmbur yi. alal moo jarul yenn yi lii moo taxoon nag man leen thème bi dafa am solo gis nga liggéey tedd ñàkk jariñu dafa am solo moo tax man wax si njëlbeen bi ne si anam bu lew rey xale au bénéfice du sacrifice rey xale ndax alal loolu lu ko fi jar. waajur yi lan moo ko fi jar. waajur yi ñi nga xam ne dañoo yor ay xale yu ndaw. téewaat leen seeni doom. bu baax te xam ne élection bi ñëw na. bu leen topp mu mbaay beeg yére yi ñu leen jox ak. bu leen sax jël yére jàmbut ndax parce que seen i carte d'identité ngeen yor am leen seen fulaak fayda ngeen téye seen carte d'identité ki nga xam ne moom ngeen wóolu ngeen jël ko jox ko bu fi deful dara ñu dàqaat ko keneen ñëw point. ndaam la moo ngi lay tooñ de nee na yow dagg bopp rek nga ragaloon. mooy loolu. man je m'en rappelle ba ma gënee nekk xale nekkoon primaire su élection jubsee ñun suñu yaay dañuy naan soo leen wàccee soo leen gaawul ñibbisi rek. sàcckatu xale yi dañuy ñëw du coup ñu suñu wàccaan suñu seeni oto sax dañuy daw ndax dañuy naan ñi sàcc xale yi ñooy ñëw donc loolu ñu def ko si mentalité xale yi sax xam nañu su élection yi di ñëw sàcc yi commencé loolu c'est vraiment anormal. waaw loolu day xam nga day terroriser xale yi. billaahi dañuy tiit duñu concentré wu sax si la ñuy jàng. war na fay jógee daal. sincèrement. Sénégal war na dépasser. donc liggéey tedd ñàkk jariñu moom lañ doon waxtaanee ma bàyyi la nga wax ban message ngay lancer parents yi. jeunes yi ak état bi rapidement nga tàggoo waale. bon merci tey damay tàggoo rek déjà
damay wax ci parents yi benn ñu gën a fukki saat jàppalewaat xale yi yaraat leen téye xale yi gën leen a conseiller ndax parce que doomu aadama surtout parent boo nekkee ak sa doom da nga koy conseiller ndax parce que yow mi nga xam ne yaay parent démb dañ laa jiite woon te aussi xam nga li ci xale kon jéemal a xool nan ngay defar xale bi ba mu jël yoonu njub ok état bi aussi tamit damay wax ci ñoom état bi ngir yàlla ak yonent bi encore une fois jàppale leen jeunesse su Sénégal yi jàppale waat leen jeunesse su Sénégal yi ndax parce que tey ñëpp ñu ci bari du mën a ñëpp ñu ci bari ñu yegg seen i diplôme aussi tamit nit yi ngeen di jël naa leen da nga leen jox financement nit balaa nga koo jox financement da ngay xool ndax am na lu professionnel lu mu def. formation. Bon bu ko amul nga dugal ko ci école ou bien ci leneen ak leneen lu muy defee formation ba am nga soog koo financé. pour mu mën a développer. mais bu leen jël xaalis ak tamit fët ñëw joxe noonu aussi tamit mooy loolu jàppale waat leen ndaw yi aussi tamit. bon tàggoo bi di nuyu sama yaay di ko bëggee. bu baax a baax di sama papa mi nga xam ne mu ngi ci àllaaxira yàlla seral ay yaxam waaw yàlla def ne aussi yàlla mu dem ci àjjana firdawsi ak képp ku mu fa mënti fekk aussi di nuyu sama mag yëpp nuyu sama doom bàyyi ñeeg nuyu waa Géejawaay tàggoo mbër rek waaw di nuyu waa Géejawaay tàggoo mbër rek mu maa sonn si petit nuyu waa Kër Ndiaye Lo aussi tamit ndax parce que man ñi muy nuyu dañoo bari macha allah waaye nag mënoo fee nuyu ñëpp aussi tamit di nuyu waa Sénégal mënoo fee nuyu ñëpp waaw may man lii tamit waa Ciné 4K Plus sama gars yi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen siyaar foofu ci côté milieu cinéma bi la comme que ñun ci lañ nekk bon di bëggee ñi nga xam ne ñooy Soleil Levant parfaitement muy Aziz mi nga xam ne moo tudd Seexuna muy sama grand waaw ñu yàgg ci affaire yi mu ngi ciy jàppale aussi tamit di bëggee sama gars yi waa Free Mind kenn du ñoom Free Mind bëggee naa leen merci. ki ñuy wax Mélomane il vient juste de nous rejoindre moom ñoo ngi lay nuyu yow tamit sa bonsoir ayca colonel. voilà donc soxna Diarra dama lay jaajëfalaat ci thème bi am na solo donc petit daanaka wax nga lépp. donc liñ naan cin moom lu mu fees xorom xaj ca. lii nii moom daanaka xorom nañ ko ba pare. ndax petit presque wax na lépp. vraiment donc di ñaaxaat état bi rek ndax boo xoolee depuis Sénégal am indépendance ba léegi. jeunesse bi gisuñu seen bopp ci réew mi dara changé wu amul kenn ku ci toog teg leen loxo loolu nag ci maanaam état bi war nañoo mën a xoolaat seen taxawaay jàppale jeunes yi ndax jeunes yi fi nekk vraiment Sénégal jeunes yu am jom ñoo fi nekk mais kii pétrole yeeg gaz yi génn wax ci pour gars yi loolu xam naa Diarra di nga jël kii boo xam ne nii ci loolu la ñuy wax ci ressources minières yi nga xam ne moo feeñ Sénégal ak ñoom seen yooyu noonu ndax parce que ressources yooyu fu mu feeñ ñooñu seen maanaam ndaw yi liggéey sax dañ leen di fay sag weer waxal ci lii. non réew mi dina mës a neex am naa ci yaakaar beneen thème lay doon. dina mës a neex bon voilà xam naa on va pas monopoliser la parole dañuy wàcce foofu suñu kàddu rek. di nuyu aussi de passage ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre donc fii ci biir réew mi ak ci biti réew. di jaajëfal ñëpp sama technicien bi nga xam ne ku mbokkal génération bàyyi nga ko xel. du nitu dara di noonam moo fi toog. di jaajëfal un ami koo xamante ni vraiment. ñoo bokk nekkandoo fële ca université Cheikh Anta Diop. macha allah wala ay réponse sous le nom de Souleymane Badji dëkk fële ca Sindia Casamance. sama waay la maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. di bëggee aussi waa Réfane. donc commune Réfane gi yëpp. di jaajëfal Ndereb. nga xam ne foofu laa dëkk mooy sama village natal. di leen jaajëfal ñoom ñëpp voilà. di bëggee aussi ñi nga xamante ni tey ñooy waa. Orange Air comme ni ma koy waxee. ak ñëpp ña nga xamante ne ñoo fa nekk di doxal. maa ngi jaajëfal ñëpp. Sénégal mais nag doo wax sa waa dëkk ñun tam duñu wax. sama waa dëkk tàggoo nga ba pare. foo ma wax sama waa dëkk. sama waa dëkk. damay def non da ngay wax dëkk bi rek. sama waa dëkk. maa ngi leen nuyu waa Gandiaye ak waa Toucar. ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. ñoo ngi leen di nuyu. jaajëf ak waa Toucar. waxtu yi daf ñoo xoj. man moom xam naa du ma ne maa ngi kii ndax ñoom li ma waroon wax yi wax nañ ko. en tout cas li ma bëgg wax mooy si wàllu création emploi bi ngeen doon wax nañ bàyyi di wax naa état na créer état du créer benn emploi c'est le secteur privé qui crée des emplois secteur privé bi donc nañu investir si dëkk bi état mun ko encadrer ndaw ñi xëy donc di wax jigéen ñi ngeen am jom góor ñi ngeen am jom di liggéey te di ñàkk jëriñu si anam bu lew jaajëfal naa leen ñëpp buuba mere naa la trop jaa ngeen jëf bye bye
boo mere naa la